Assalaamu calaykum wa raxmatullah. Mbokkiyi ñëwaat ak yéen si seen beneen tegtal, seen beneen secret. Tur yi nag ngeen di gis di ay turu yàlla yu doy waar ci wàllu boole ay nit, ci wàllu mbëggeel, ci wàllu cofeel. Nekk tur yoo xamante ni macha allah am na solo lool ci boole ay diggante, am na solo lool ci rataxal ay diggante, am na solo lool ci soppante diggante ay nit ñoo xamante ni dañoo dëngoo, wala ay nit ñoo xamante ni dañoo dese diggante, wala nit koo xam ne da ngaa bëgg cofeelam jamono bu nekk di yokku ci yow. Jëfandikool secret bii ñu lay jox. Tur bii di yaa wududu da nga koy bind 20 fois, nga bindaat yaa baduhu 20 fois, ba pare nga bindaat yaa hadi 20 fois. Day nooy def mooy da ngay jàpp benn, nga xoojee ko saafara bi ba pare jox ko ki nga bëgg, mu bëgg la mu naan ko incha allah.